مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم. mbokk internet yi ñuy teewlu ci biir Ndiamé TV ñi ngi dellu di leen siyaar di leen bëggee te di leen màggal di leen dalalaat jàmm ci seen biir émission soxna yi tey nag prétexte bi ñu am mooy wàccaayu gàmm comme niñ ko xamee bu ñu nee gàmm nag biir kër Cheikh Moussa xel yëpp dina dem ci waa Haqqul Mubin moo tax tey ñu jëloon fa ñaari soxna wax dëgg yàlla pour ñu ñëw yaatal amaana ci maxaama gàmm gi ki ci njëkk ñu koy dalal muy suñu yaay suñu cheikh di Cheikh Penda Thiam ak suñu jëwrin tamit di yaa Fatou Gueye amaana balaa ñoo tàmbali rek ñu bàyyi leen ñu siyaar yaa Penda ñu ngi lay siyaar. alhamdulilahi rabil alamin ñu ngi leen di delloo ziyaar. aywa comme ni ma ko waxee rek suñu yaa Fatou tamit ñi ngi koy dalal si jotaay bi yaa booy ñu ngi lay siyaar. salaamaaleykum waa Ndiamé TV dañuy wax banonge billahi mina sheytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala seydina muhammadul al amin Gueye wasallim. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen waa Ndiamé TV ak bokk internet yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan di jiital si nuyoo bi suñu sang bu tedd bi cheikhuna cheikh Mouhamadou al amin Gueye ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam bu baax ci yàlla. di siyaar itam suñu jëwriñ Cheikh Absa moom mi nga xamante ne moom moo ngi jox ndigal yabal ñu ngir ñu ñëw fii nii ngir wàccee fi ay kàddu leeral li jëm ci suñu bés bu màgg boobu nga xamante ne képp ku ne Haqqul Mubin rek xam ni am na bés te bés bi gën a rëy ci bésam yi nag mooy bés bi nga xamante ne mooy bésu gàmmu yi nga xamante ne suñu sang suñu yaakaar tey ak ëllëg moom nee na ci bés boobu lay yokkoo te yokkoom rek mooy suñu yokkute kon ñun itam ci bés boobu noonu rek la ñuy yokkee kon ñu ngi leen siyaar yéen ñëpp di leen màggal bu baax a baax. aywa jaajëf yaa Fatou dugg si bi am na solo amaana dañuy tàmbali si yaa Penda rek di wax ne yaay donte ne gàmm gi moo ñu tax a jóg waaye nag dañ di ay éléments Cheikh Moussa amaana du ñàkk ñu wàccee ay kàddu yoo xamante moo tax rek ñu bëggoon yaay nga wax ñu ndax xam nañ ne maam yàlla ba mu bindee nit ak jinne jaamu koo taxoon. mais nag jaam bi am na processus bu mu war a jaar tey ba mën a jaamu yàlla ndax doo tëb rek ne man mii kat jaamu yàlla laa ñu bëggoon rek nga détaillé ñu ana ban yoon moo gën a gaaw pour jaam bi mën a egg ci yàlla jaamu yàlla. waaw soxna Nogaye. waaw ñu ngi leen di ziyaaraat rek comme ni ñu koy waxee di leen di màggal di leen di béggee. waa di wax ne sa laaj bi am na solo te dañ ci sawar a tontu. li nga wax ne jaam bi am na processus mu war a jaar ngir mën a jaamu yàlla waaw loolu lu nekk la dama koy tàmbalee rek ci tàmbaliwaay ba di wax ne suñu borom subhanahu wa taala moom moo ne nekkoon naa benn ndàmb benn koom lu yàgg kenn xamuma mu ne bi ma nammee ñu xam ma ci laa amal benn mbindeef boobu noonu ci lañ may xamee ci lañ may jaamoo waaw loolu nag mu nekk loo xamante ne képp koo xamante ne xëy nga juddu rek nekk fii ci kaw suuf yoon boobu rek nga mën a jaar ngir mën a jaamu yàlla nangu mooy yàlla mbindeef boobu nga xam ne moom la ñu wàcceel ñuy jaar ci moom mën koy jaamu moom la ñuy woowee yonent bi nag moom la ñuy leeralal jaam ñi ngir ki nga xamante ne mi ngi dégg kàddu gi bëgg see jariñu mu xam ana naka la mbir moomu demee dafa am yonent bi boo xamante ne ci jëmm moom lañ koy fekk muy yonti yàlla Muhammad ibnu Abdullah donte sax yonent wax dëgg yàlla depuis Aadama ba Seydina Muhammad alayhi salaam yonent yi ngi wàcc waaye dañuy toftalu rek ci li nga xamante ne moom moo mujj muy Seydina Muhammad alayhi salaam yi nga xamante ne mooy xaatimi nabiyin wa imaamal mursalina ci moom la ñuy jël exemple ngir mën a leeral yonent bi nekkoon na fi ba am 40 ans ñeent fukki at te wooweewuñ ko Muhammadu Rasuulillaahi kon rasul boobu noonu yonent boobu noonu moom lay leeral dafa nekk message yonent dafa nekk grade yonent dafa nekk loo xamante ne par exemple dañ la koy tabbal yonent day dabe kan lay dab Muhammad ibn Abdallah la yonent boobu daboon kon moom li nga xamante ne noonu la doon dundee Makka maanaam ci waajal ci jëmmam muy yonent yàlla Muhammad
te nekkagul rasulillah ibn abdallah boobu mooy ku dëggu ki ku jub ki ku wóor ki garaat boobu moom dañ ko sololoon lu njiitu nubuwatu yonent di wàcc ci moom kon rasulillahi mooy message bi nga xamante ne moo tukkee woon ci yàlla mooy message bi nga xamante ne suñ borom moom la doon cax naan nekkoon naa koom lu yàgg kenn xamoo bi mën na mee ñu xam ma ci laa amal mbindeef bi mu amalee mbindeef boobu noonu ci la jël siru yonent def ko ci moom léegi yonent boobu noonu mu def ci moom nag muy message ba muy secret ba muy nubuutu ba loolu moom la ñuy sàkku ci Muhammadu ibn Abdallah muy Muhammadu rasulillahi ngir yoon boobu rek nga mën a jaar yoon boobu kese nga mën a jaar ngir àgg ci yàlla léegi ibn Abdallah boobu bi mu amee 40 ans la ñu wàcce waxu yi ci moom muy rasulillah boobu rasulillah boobu leetar la boo xam ne dañ ko yónni ngir mu wasaare ko jaam ñi rasulillah moomu ba mu amee xam-xam boobu bi mu koy am Jibril moo ko fekk xar dënn ba dind ci moom lumb bu ñuul kukk ñuy door a jël rasulillah boobu tàbbal ko ci moom ci lay door a woote ci lay door a mën a jariñ saxaaba yi mu àndaloon saxaaba yooyu ci yonent boobu mu amee woon ci lañ ko toppee ci lañ àndandoowee jaamu yàlla ana naka la ñuy doon jaamoo yàlla gannaaw xam-xam boobu bi mu wàccee ci yonent bi nag dafa àndandoo woon nag saxaaba yi di tàllal baat boobu noonu parce que yoon bi mënoo ko am fenn lu dul da nga yor baatub laa ilaha illallaahu laa ilaha illallaahu nag màgg na màggaay boo xamante ne boo ko jëlee teg ko ci balance jël àdduna ak li ci biiram teg ko ci balance moo ëpp doole wax boobu nag waxu maanaa la parce que du quantité bu ñuy peser du qualité boo xamante ne itam nit simple dina ko mën a décortiquer ba xam valeur am waaw ñuy wax ne nag xam-xam boobu kese moom moo wàcc ba ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ci ginnaaw yonent bi muy ku ci mel ni imam Malik nga xamante ne moom wax dëgg yàlla waa Afrique de l'Ouest moom la ñuy roy loolu xam-xam boobu la yoroon muy yonent bi muy rasulillahi boobu yonent bi ci la jëfandu ba mën a wàccee chariatul islam ndax rasulillah boobu moom mooy islam ni nga koy amee ngir nga mën a nekk ab jaam mooy nga seede baatub laa ilaha illallahu baatub laa ilaha illallahu mooy tekki ne dara nekku fi lu dul yàlla dara nekkul lu dul yàlla nga seede ko seede nag mooy témoignage yonent bi alayhi salaam mu wax ci xadis ne wama saxidna illa bi ma alibna bul seede mbir mukk ndere mbir moomu daf laa leer li la leer mooy li nga teg sa bët témoin bi gën a valable ci témoin yi mooy témoin oculaire waaw léegi yonent boobu noonu nag soxna si saay su nekk nag comme ni mu nekkee woon ci Noox nekk ci Dawda nekk ci Moussa nekk ci Insa ba ñëw ci Seydina Muhammad alayhi salaam noonu nag lay continuer suñu borom di ko roof ci ay jaam ba roof ko ci ku mel ni imam Malik moomu ma la wax ne moo ko taal fii Afrique de l'Ouest gis nga ko ñëw ci Cheikh Tidiane rabbi allahu anhu ñëw ci Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul ba jamono bii ci coobare yàlla xam-xam boobu tàbbi ci ay loxo ki nga xamante ne moom la ñu woowee Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru Cheikh Moussa Cissé moomu nag moom mooy suñu sangu-sang moom mooy suñu wasila wante tey jii nii Cheikh Moussa Cissé moomu ci kattanu yàlla moom mooy kiy feeñal nubuwatu ci kaw suuf ci jamono jii ñu toll Cheikh Moussa Cissé Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul moom moo ko dimbali wante moom daf ne benn dëkk benn marché añi day naaje mu leeral li nëbbu woon maanaam li nga xamante ne moo taxoon sëñ Touba ku ñëw ci moom mu seexal la ba seexal sant yu bari ba ñooñu nekk ay cheikhul murabbi di gindi ay jaam mu gis ne loolu dafa commencé naax saay ndax nit ñi ngi commencé jaamu li nga xamante ne xërëm la maanaam est-ce que sëñ bi sëñ Touba indiwul woon loolu xam-xam bu yonent boobu rek la doon woon di ko tàllal jaam ñi da daan jàpp jaam raxas xol ba mu set àggale ko fa yàlla jaam bi mën a jaamu yàlla Cheikh Amadou Bamba jaamu yàlla ku dee yàlla fay waaw
xam-xam boobu noonu nag moom laa lay wax ne moom la njàmbe yor. aywa yaay bu ñu la déggee wala boog bu ñu résumé say kàddu mooy ne jàmm bi pour mu egg si yàlla il faut mu jaar ci yonent waaye yonent boobu nag day yore message yu yàlla nga xamante ne moom lay tàllal jaam yi te si laa ilaaha illallah la koy jaar ndax ñu mën see jëriñu waaye nag day fekk ñu seede ko te seede boobu noonu amaana gis gi da cee am solo. aywa yaay ñi ngi lay jaajëfal bu baax ñuy dem ci soxna Fatou rek ndax sa biir kàddu ñi ngi dégg ngay tudd Cheikh Moussa. kon yaay yow dañ lay bàyyi rek nga wax ñu message bu Cheikh Moussa en quelques mots nga tënkal ñu ko lan la exactement. waaw Soxna Nogay ñu ngi lay siyaaraat bu baax a baax. di siyaar suñu yaabooy bi nga xamante ne moom lañu bokkal jotaay bi muy Cheikh Penda Thiam. ñu koy siyaar bu baax di ko jox wàccuwaayam. waa di wax ni rek ni mu ko waxee rek daanaka dañuy jaaraat ci ay kàddoom rek ndax laalaale na mission bi nga xamante ne tey mooy question bi nga ma laaj suñu maam Cheikh Moussa Cissé Ñambe borom daaru yal na yàlla yokk ay leeram te tas ñu si barkeem li nga xamante ne tey moo ko wàccee woon jamono mi mission am ndax sangam ba Ahmadou Bamba ba mu ñëwee dafa ne fekkuma fi ku baax fekkuma fi lu baax fekk naa islam gàddaay ba juróom-ñaari asamaan ma ne ko taxawal ma sedda la man Ahmadou Bamba ba mu mel ni man maa la sos te ba mu ñëwee fekk na nit ñee ngi julli fekk na nit ñee ngi woor fekk na nit yee ngi natt asaka fekk na nit ñee ngi génnee muurum koor lépp li nga xamante ne xeetu ibaadaat la rek ñu ne lii dina jariñ jàmm fekk na nit ñee ngi koy def fekk na baayam saa ratan yoroon daara di jàngale waaye teewul ba mu ñëwee dafa seeda baat yi ne fekk fi lu baax fekk fi ku baax kon tey jii ne ana lan mooy baaxal jaam ana tey jii ne lan mooy baaxal jaam mooy du lenn lu dul baat bi nga wax muy kalimatu laa ilaaha illallah bi nga xamante ne tey nee nañ mooy raxas ruuwu jaam mooy tax jaam àgg kon mission boobu noonu rek moom loolu la ñëw feddali si ndax nee nañ chaque téeméeri at borom bi day wàccee am mujadid nag boo ko déggee mooy ki nga xamante ne tey day ñëw ngir leeral wala day ñëw ngir yeesal ginnaaw Serigne Touba nag gis nga ko moom ñëw na ngir lan yeesalaat waaye kenn ku nekk boo ñëwee mission bi nga xamante ne moom la borom bi sos am na noo ko woowee am na noo ko tuddee waaye nag moom dafa ñëw wax dëj dëpp gi dafa ñëw wax dëj dëpp gi ne yàlla laa di wane ak i bëti boppam moom loolu mooy mission am mooy que ni moom day wane yàlla ba jàmm bi gis ko mu ne giita ngaat ak sa bët yii saay ratan wan la ko ba nga gis ko nga mën a jaamu yàlla moom mu mën a jaamu yàlla ku dee yàlla fay la kon tey mission Cheikh Moussa Cissé du lenn lu dul lan jëre jaami ci bërëb andi leen ci bërëb mooy jëlee leen fu suufe andi leen fu kawe fekk fu dara nekkul mu def fa dara mooy lan xamal jaam wan jaami yàlla xamal jaami yàlla ba jàmm bi àgg ci yàlla gis nga ko mu mën a jaamu yàlla yàlla fay ko ndax yàlla ci boppam moo ma ne boo ma xamulee sax yow sama jàmm bi ana naka nga may jaamoo kon tey mission Cheikh Moussa bu ñu ko doon tënk mooy wane yàlla ba jàmm bi gis yàlla ngir jàmm boobu noonu mën a xam boromam ndax lépp loo gisul rek mënoo koo xam amaana mën nga koo dégg wala nga dégg ay digleem waaye xam moom ñu ne gis a koy bët a koy def kon ku gis yàlla xam yàlla kon Cheikh Moussa loolu mooy mission mooy wane yàlla ba jàmm yëpp gis ko xamal leen yàlla ba ñu xam ko ñun ñëpp ñu jaamu yàlla loolu moo nekk mission Cheikh Moussa si gàttal ci tënk. aywa ci say kàddu dégg naa la nga indi ne xam-xam bi ci Ahmadou Bamba la jaar te ba tey waa kër maam ñi nga xamante ne bokk nañ ci càllale googu ñi ngi fi ba tey taalibi Ahmadou Bamba yi tamit ñi ngi fi ba tey kon ban problème moo am ba Cheikh Moussa war a mun a ñëwaat tey yeesalaat oote boobu noonu. waaw loolu suñu borom moo nu ko leeralal. ndax wax naa ko sànq samay kàddu nee na moom chaque téeméeri at day wàccee ak mujjadid ndax xam na ni xam-xam bi dina nekk ci bërëb waaye dina jóge ci bërëb di dox ci bërëb. ndax tey jii nii bu fekkonte ne fenn rek lay yem mun naa ne sax suñu yonent bi sax du ko am wala ci yonent yàlla aadama lay yem ndax suñu yonent bi ba mu ñëwee dafa seede ne man ak ñi ma fi jiitu ñoo bokk benn baat bi ñu jox mi kalimatu laa ilaha illallah bi nga xamante ne tey jii nii laataa julli di woo wàcc laataa koor di wàcc ci suñu yonent bu tedd boobu noonu seedeel na ay jaam seen àjjana seedeel na ay jaam seen mucc kon tey jii nii maam nekkul loo nga xamante ne day nekk ci benn bërëb ndax su fa yàggee rek barke day dugg xam-xam daal di réer ndax xam-xam la ba nga xamante ne képp ku ko borom bi nga xamante ne yor na ko jaam kooku noonu ay nit dinañ ko wuti si nit yooyu nag buñ ko ut si see maam tey géen ci seen cofeel ak seen gindeeko ak seen ngëm dafa am nuñ ciy doxee waaye dina dem ba ci biir nag mu jurum puukare gis nga ko wala barke bi dugg ba mu ëpp bu ko defee ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ciy topp xam-xam bi dafa daal di réer bu fa réeree da koy génnee gis nga ko jox ko beneen kër nga xamante ne ñooñu kat ñooy taxaw ngir seede nekku bi yàlla ji ñooy taxaw ngir seede nekku yàlla bi ndax kon bu doon loolu noonu rek du jógee ci suñu yonent bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam gis nga ko ñëw ci Serigne Touba ndax Serigne Touba moo taxaw mu ne Kaaba ga ak rasulihi bi nga xamante ne moo nekkoon Makka jëlal nañu ko Makka andil ma ko biir Touba mu ne aji leen jëm si man kon tey jii nii tey moom ana ban makkaam la taxee woon ba Kaaba gaak rasulillahi bi nga xamante ne tey nee nañ ma nga Makka tey mu ne jóge na foofu mu ne ñëw na Touba aj leen jëm si man
waaye nag kaaba geeg rasulillahi boobu noonu mu jële woon Makka andi ko biir Touba Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru jële na ko biir Touba andi ko daaru Cissé képp ki nga xamante ne bëgg ngaa aj wala nga bëgg a mucc foofu noonu ngay dem uti ji ndax loolu ay mbiru yàlla la tànk la ba nga xamante ne day dox saa su nekk rek saa bu barke duggee rek saa bu jamono lëndëmee rek dina am benn ndawam ba nga xamante ne tey mooy missionnaire am mooy yonentam moom la koy jox ngir kooku noonu tàllal dëggu yàlla bi fàttali jaami seen borom. aywa buñ la déggee leer gi luy dox la waaye nag nekkul benn xeet rek wala benn famille rek ñoo koy amee waaye day jóge ci bërëb di dem ci bërëb xakka saa yaay jërëjëf ci leeral yi yàlla na yàlla barkeel xam-xam bi waa ñuy ñëwaat rek ci bëggoon tamit nga wàcceel ñu kàddu leeral ana dëgg-dëgg lan mooy islaam ndax bëri na lu ko jaam ñi foog est-ce que loolu la wala bu dul liñ ko foog tamit lan la alhamdulilahi rabbil alamin waa ñu ngi leen di ziyaaraat di leen di màggalaat waa di am mbégte lool nag yaa nogay di leeral lii nga xamante ne wax dëgg yàlla ci la ñu labal suñu dund te noonu lañ ko fas yéene jàppoo rek ba keroog waaw al boftu bi di wal waa di wax ne islaam nag islaam wax dëgg yàlla xam naa ne fi nga ko jëlee fu gën a fës rek xal bin salimin boobu nag mooy xol bu set waaw suñu boroom moo wax ci alxuraan ne keroog yawmal xiyaam xooluma seeni yëngatuy jëmm soxlaawuma seeni doom képp ku ma àndil xol bu set man yàlla ma fay la képp ku ma àndilul xol bu set duma la fay waaw xol bu set boobu noonu nag ñu ne ñi ngi koy ràññee ci benn cër ci jëmm ji fu muy nekk muy ci xol waaw xol boobu noonu nag moom damay dellu si waat rek ci li ma la waxoon sànq ne la yonent bi alayhi salaam bi yàlla nammee jël garaatu rasulillahi boobu def ci moom dafa yabar jibril mu xar xol ba dindi ci lumb bu ñuul ngir mën a tàbbal ci moom loolu nga xamante ne mooy xol bu set mooy islaam loolu bi mu koy defal Seydina Mohamed boobu Seydina Mohamed mi ngi am 4 fukki at xam-xam boobu bi mu tàbbee ci dënnu yonent bi alayhi salaam yonent bi woote na ba wax dëgg yàlla ñoom Ababacar Alioune Ousmane ñépp fekk si ko ànd ak moom yore tawxiid yore ngëm boo xamante ne wax dëgg yàlla yéefar yi dañ daan ñëw di leen di songu si waaye bari na ci ñoo xamante ne ci seen kuréel googu dañ leen na weddiloo ne leen weddi leen ñoom ñu ne ashhadu an laa ilaha illallahu wa ashhadu anna muhammad rasulullah ba ñu jël ay xeej jam ko ci seen xol yi ñoom ñu faatu ana lan moo tax ana loolu lan moo ko waraloon ma def fàttali di fàttali jaam yi ne Seydina Muhammad moomu alayhi salaam di suñu wasila di xaatimi nabiyin wa imaamul musallim asamaan si ñu tiim nii yaa nogay moom moo ko tiimoon suuf si ñuy dox ci la doon dox wallaahi ni mu doon dundee noonu la jaam ñi di dundee ba tey li koy firndeel mooy jaam bi xelu buñ la nee yonent bi daan na ñàkk di xiif ba jël ay xeer def ko ci biiram takk ko ngir am kattan gu mu mën a taxawee di julli ñu war a xamante ne yonent bi wax dëgg yàlla jaam la woon de boo xamante ne loolu mu doon dund ay nit ay jaam ñi ngi koy dund ba tey ay maye ba tey léegi yonent bi mu àndeek saxaaba yooyu li taxoon saxaaba yi amoon imaan ak ngëm ak yaatu bu day noonu seede bi ñu doon seede daf leen a leeroon maanaam yonent bi baatu laa ilaha illallahu secret ba mu làmbool moom la yoroon soxna Faatu yàlla na yàlla yokk xam-xam bi mi ngi koy leeral léegi nee na yonent bi mu ñëwee seedeel na yonent yu njëkk yi fi jaaroon ne leen man ak yonent yi njiitu woon baatu laa ilaha illallahu ci lañ doon jaamoo yàlla mu lim mu ne ba ci ñoom noox ñoom Ibrahima ngir rek andi leeral kon secret baatub laa ilaha illallahu boobu la yonent bi defoon ci saxaaba yi moom la defoon ci soxna Khadija jamono boobu julli wàccul woor wàccul natt asaka wàccul aji màkka wàccul lépp luy xeetu ibaadaat wàccagul yàlla dogal soxna Khadija faatu ci diggante boobu
yonent bi alayhi salaam seedeel ko ne moom mi ngi àjjanay Firdaws waaye yonent boobu nekkoon fi asamaan si tiimoon ko mu doon dox ci suuf si moom ana naka la xamee ne yonent yàlla naka la xamee ne soxna Khadija mi ngi àjjanal Firdawsi waaw ci borom xel rek di nga xam ne ko yonent boobu kon dafa gisoon àjjana ba pare nekkoon ci suuf si nga xamante ne yow ak man ci la ñu dox ba yegg si waaw bu ko defee ngir jaam ñi gën a mën a xelu rek ñuy wax ne islam boobu bokkul ak chariatul islam boobu la Seydina Mohamed alayhi salaam yoroon à l'âge de 40 ans ba keroog muy am 53 ans ñii ne gis nga ko 50 ans waaye lu mu ci mënti doon yore na islam di ci tuubal jaamu yàlla yi di jaamu yàlla ba seen àjjana leer te chariatul islam wàccul ndaxte tey ibaadaat bi nga xam te ne moom lañ gën a fonk ci charia loolu mooy julli juróom te yonent alayhi salaam gis nga ko yonent alayhi salaam maanaam tey julli boobu noonu bi muy wàcc ci moom bi muy dem di riñaani di jëli julli romb na asamaanu benneel fekk na fa yonent jiite na ko ñaari rakka muy def noonu asamaan bu mu dem am ñu fa fekk jiite leen ay rakka ba keroog muy yegg asamaani juróom-ñaar Jibril mu ne man fii laa mën a yem ndax bu ma ko rombee samay laaf dafay damm aram tara kayfa daraba laahu masalan kaay ma léebal leen ci alxuraan yonent yàlla Muhammad moomu ñamu doon waxal suuf si moom la ñuy dox asamaan si moom moo leen tiim kon baat boobu nga xamante ne ñi ngi ko tënk ci alxuraan gis nga ko ne julli boobu mooy jokkoo waaye dëgg-dëggi julli sax ñu ne mooy julli bi nga xamante ne amul sëlmal mooy li nga xamante ne permanence la du dog mukk abat ilaa yawmi diin kon julli boobu noonu alxuraan mi ngi wax ne inna salaata tanha anil fashaayi wal munkar taxawal leen julli ndax julli dina leen dàkkal ñaawteef ak lépp lu ñu sib gis nga ko ñu ne waaye nag tudduma man yàlla moo ko gën a màgg am ñu ne waaye wat naa ne tudduma man yàlla moo ko gën a màgg kon julli boobu ñuy taxawal sax muy julli juróom dañ ko fi wàccee ñu ne yonent bi moom moo ko jëli bi mu koy jëli amoon na julli ba mu mënoon julli boobu noonu du dog ci moom loolu mooy dëggi julli bii julli juróom nag yërmande la ci jaam ñi ndax yonent yàlla Muhammad alayhi salaam yàlla daf ne ko yow yaay njiitu ñi xam ak ñi xamul boo demee université yéen ñi universitaires yi am na loi boo xamante ne la loi mohammedienne moom lañ koy woowee kon loolu leer na parce que ki nga xamante ne moo bàyyeekoo ci yàlla moo mën a jiite ñëpp waaye ñi nga xamante ne xam nañ daf leen di jiite waaye ñi xamul tamit dina leen organiser jiite leen ndax loolu noonu mënta ñàkk ndax jëmm yàlla ci boppam moo njëkk a organiser nit ci jëmm ba yaa nogay doo doxee bopp doo waxee tànk loolu nag junj la boo xamante ne wallaay ku amul xel mënoo koo xam waaye woote bii Cheikh Moussa woote takkali bi ñu takkali charia ak islam mooy jaamu yàlla chariatu islam day régir li nga xamante ne moom lañ sekk ici baax wante li nga xamante ne moo jëm keroog yow mal xiyaam yóbbal ba ñu fay texeel loolu moo di islam soobu ñu àggale la islam mooy jébbalu boobu noonu nag tey jaam bi xelu dina xam ne yàlla li mu ne wa tiini wa zaytuuni wa tuuni sinin haazal baladil hamin cër bi mu jox doomu aadama secret ak ay mbóot ak ay trésor yi mu dugal ci mbindeef boobu nga xamante ne secret yi mu dencoon kanzu dugal ko ci mbindeef boobu dafa am solo bu ne ci moom mbindeef boobu nag day raxas boppam ba mu set rek mu nekk leer dem ba nga xamante ne suñu boroom day mujj nekk di moom bu ko defee nag yàlla moomu day maase jaam bi jamono ba nga xamante ne ci yàlla fi ñu koy fekk mooy rasulillah boobu noonu mooy jantu diine boobu noonu wante dëkku fa wante bu xol bi setee mu fees fa dell ndax yàlla moom gis ko dafa yomb Cheikh Moussa Cissé mi ñuy wax ne gis yàlla moom la woote gis yàlla boobu mooy laa ilaha illallahu mooy dëgg-dëgg laa ilaha illallah gis yàlla boobu noonu moom ngay xool jaam bi jeex ci moom ba gis ko muy nubuwatu boobu noonu mooy boroom jamono boobu noonu te gis yàlla moom
yomb na bépp jaam bu xool xarkalu kanamu yàlla moom lay jàkkaar lool waaye bët yooyu du bëtu saayir ñi ëpp ci jaam ñi dañoo gumba te gumba képp koo xam ne gumba nga dangaa gumba àdduna yowmal xiyaam gumba moom ngay dekkee waxuma silmaxa gumba laa wax ki gumba mooy ki nga xamante ne yàlla kese fi ne moom moo tas boppam nekk fépp ngay xool ba sa xool jeex te gisuloo yàlla kon gis yàlla moom mooy ponk base mooy ponk bi njiitu ngir nga mën a àgg ci yàlla àgg ci yàlla nag mënta ñàkk ndax boo ci àggee ci yàlla jàkkaarloog moom danga koy xam boo xamee yàlla nga door a xam lan lay ana naka la ñuy jaamoo yàlla nga mën a jaamu yàlla gis nga ko suñu borom nangu kon diine islam soobu la te jamono ji ñu toll lenge yi ci kattanu yàlla mi ngi ci Cheikh Moussa Cissé rabiallahu anhu te nga am xel woo nañ la ndax gis yàlla moom boo ko xamulee mënoo am islam waaw islam mooy secret baatu laa ilaha illallah ak la mu làmbool ak sa chef bi yal na yàlla barkeel xam-xam bi te yokku ko amaana yaa faatu yow dañuy rebondir rek ci islam bi nga xamante nii nga wax ñu si rek lan mooy palaasu soxna tey ci biir islam. waaw yaa nogay laaj bi am na solo bu baax a baax ndax soxna musul des ginnaaw ci diine ndax damay faral di wax adage bi ñuy wax sax naan derrière chaque grand homme y a une grande dame ci diine lañ ko jëlee ndax nee nañ ci diine islam ñu ne soxna moo ki njëkk a ñàkk bakkanam te loolu day wane pas-pas te yaakaar naa ne loolu ca tàmbali ba léegi càllale boobu noonu moom mooy dox képp ki nga xamante ni kilifa nga ñuy wax ni kii kilifa la ci diine islam xataa suñu yonenti Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam saa buñ ko tuddee rek dinañ tudd soxna su tedd ci nga xamante ne moo nekkoon ci wat ba muy suñu yaay soxna Xadijatu kon suñu nee Ahmadou Bamba dinañ ne soxna Maam Jaara kon soxna musul des ginnaaw ci diine musul des ginnaaw dañoo sañ ta wax nag moo jiitu waaye musul des ginnaaw ndax saa bu kilifa wàccee rek dina am soxna su tedd sa nga xamante ne moo koy gunge ci yoon wi nga xamante ne moom la ñu jël ci lan ca gëm ga ca dëggu ga ca bëgg ba ak ca wóolu ba ndax mooy li ma wax rek soxna Xadijatu moom buñ ko jëlee exemple rek daanaka diine tënku na te bu fekkente ne ñun ñoo njëkk a tuur suñu deret wala ñun ñoo njëkk a ñàkk suñu bakkan ci diine islam càllale boobu noonu moom mooy dox ba léegi kon dañ cee am taxawaay bu am solo taxawaay ba nga xamante ne tey dañuy wax ni soxna moom mooy magasin wu yàlla ndax yàlla lépp li nga xamante ne meññeteef la biy jóge ci moom muy lu baax lu barkeel muy xut bu samaani di walli wi yaa ngi di yonent yi ñëpp gis nga ko ci soxna la ñuy jaar te ci ay soxna yu tedd la ñuy wàcc ci ay soxna yu kamaal la ñuy wàcc du ñu wàcc ci ko ndax ñooñu ñoom ñooy tànn ci kan la ñuy dem ñoom ñooy tànn ci ban soxna la ñuy wàcc kon soxna yi am nañu maqaama bu rëy si diine bii nii nga xamante ne mooy diine islam kon tey soxna dafa am place bi nga xamante boo xoolee ci diine gi da damay naan li ñuy jël ci société bi rek li ñuy naan société bi ci islam lañu référé wu ba jël ko ndax dañu naan soxna am na place bu dee ci société bi waaye ci diine la ëpp place ndax képp kuñ na baax na rek gis nga ko jaaroo ci góor jaaroo ci asamaan si jaaroo ci soxna nga jaar kon soxna soosu noonu dafay baax kat gis nga ko mu defaru bu wér a wér ndax defaru boobu noonu gis nga ko defaru biir la ak defaru biti waaye biir bi moo ëpp solo ndax biir bi mooy tettal biti bi moom mooy tettal biti bi bu baax a baax kon tey jii ni bu ñu nee soxna yi nga xamante ne tey jii ni kat ñoom ñoo nekk ci diina ñooñu am nañ lu ñu làmbool li ñu làmbool nag du lenn lu dul xam-xamu laa ilaha illallah bi nga xamante ne tey jii nii kat moom moo jógee ci yonenti yàlla aadama jaar ci suñu yaay yonenti yàlla awa jaar ci soxna awa gis nga ko di wàcc ba ci soxna Xadijatu ñëw ba ci soxna maam jaaratulaa di wàcc ba ci yaafaa du wele gis nga ko kon tettal la rek ba nga xamante ne tey benn yoon la bi nga xamante ne du jaas ndax bépp walliw bi wàcc rek ci soxna ngay jaar kon dañoo am place bu déterminant ci diiney islam ndax maa ngi koy wax muy ci pas-pas bi ndax wax dëgg neex yàlla soxna yi dañu am pas-pas ci diine ndax yàlla nee na sama tay bu nekk day gàccal sama démb kon ci tay rek lañ mën a taxaw ngir àtte démb te tey gis nga ko borom bi teg nañu ci yoon boobu noonu nga xamante ne mooy yoonu diine ndax buñu ñëwee diine yaa pendar leeral na ko ba mu leer mooy ki nga xamante ne tey jii ni kat la ñu defaloon Seydina Muhammad dañ ko koo defal mooy xotti dënd ba opéré ko génnee lumba gu ñuul ga ca nekkoon taabal ci ab leer ndax kooku lañ mën a seede ni kat mi ngi ci diine islam ndax kenn ku nekk rek tant que yow opération boobu noonu ndagam gis nga ko suñu yonent bi lañ ko defaral képp kuñ ko defalagul rek gis nga ko yow mënoo seede ne yaa ngi ci diine islam te diine islam seede la mooy ashadu gis nga ko laa ilaha illallah seede boobu noonu nag ñu ne bët a koy def
kon opération boobu faaw ñu jaar ci kon soxna bi nga xamante ne tey jii ni kat moom moo am place ci diine mooy ki nga xamante ne jaar na foofu noonu ba ñu opéré ko ba lépp luy tilim tilim dañ ci moom bu ko defee nag yonent yeeg xut bu samaani nag gis nga ko ne soxna su sell sii soxna su tedd sii soxna su kawe sii ci ñoom kat la ñuy jaaree wàcc bu boobaa nag ñooñu bu ñu wàccee nag ñu mën a defar société ndax loolu moom mooy tax ñu ne soxna mooy defar société ndax li muy wàccee ci jamono moom ñooñu ñooy defar société moo tax ñu ne bu baaxee lépp baax waaye bu yàqoo lépp yàqu kon tey jii nii gis nga ko élément kele lañu wala élément bu déterminant lañ ci diiney islam. mais yaa malgré li nga fi wax nii yëpp c'est bien beau mais yàlla wax na si alxuraan ne safara soxna yi ñoo fa ëpp. waa tey soxna yi waa loolu la wax de waaye ana kan tey kan mooy soxna. xam nga tey dañuy faral di wax ni nee nañ alxuraan moom lépp cax la alxuraan. ñu ne lépp cax la. bu ñu nee cax nag mooy wax bi tey boo ko déggee am na geneen wax gu nekk ci ginnaawam te yàlla dafa ne yaa awlu albab dafa ne borom xel yi laay waxal ndax am na benn verset ci alxuraan mu ne en vérité dans la création des cieux et de la terre dans l'alternance du nuit et de la jour y a certes des signes pour les doués d'intelligence mu ne nekkate moom ci ni mu bindee asamaan seeg suuf si ak li si diggante bi sax mu ne am na ay signes pour ceux qui sont doués d'intelligence waxul pour ceux qui sont intelligents ndax kon day muy defa ne ñu doué doué d'intelligence boobu noonu loolu nag gis nga ko jaam moo koy tegtal moroomu jaamam kon tey kaddu boobu noonu moom ne ay soxna ñoo fay ëpp tey jii ni kat gis nga ko ay boroomi musóor la ñu wax waaye tey dëggantaan njaay ana kan mooy soxna ndax tey bu ñu waxee sayratan soxna si bu liggéeyee ba am njàmbaar dañuy tourné ne ko waaw góor la moo tax newuñu ko waaw jigéen wala waaw soxna dañ koy naan waaw góor wala soxna si nekk si benn mbir di góor dañ koy naan góorgóorul mais dañ ko ne jigéen kon nekkate góor maqaama la nekkate góor maqaama la maqaamay góor boobu noonu nag tey nag la moo koy jox ci jaam mooy tey ki nga xamante ne tey àgg na ci yàlla mooy ki nga xamante ne tey xam na yàlla ki nga xamante ne tey jii ni xam mën na seede nekkum yàlla tey jii ni lépp lu mu xool mu jàkkaar la gis nga ko xar-xana muy sunu borom bi nga xamante ne lépp lu fi nekk moom moo ko amal ki nga xamante ne tey jii ni mën na jaamu yàlla mu leer ko ne jaamu yàllaam gi nangu na ko soxna soosu noonu nag gis nga kooku noonu la ñuy naan góor ci diine islam waaye képp ki nga xamante ne yow xamoo yàlla ak góor ci secret bi yàlla munoo seede nekku bi yàlla yow moomu noonu soxna nga ci kanamu yàlla kon góor maanaam makkaama la garaat la ba nga xamante ne tey borom bi moo koy tabbal jaam te jaam bi mu koy tabbal mooy jaam bi dox ba àgg ci moom fekk ça kon bu ma la déggee borom musóor yi nga xamante ne moom la alxuraan di tegtal ne ñoom ñoo ëpp safara mooy ñi nga xamante ne dañoo réeree seen borom amul si xakk ça yal na yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم